علمني الرحمن في سفينة بأنني حديم المدينة علمني الرحمن في سفينة بأنني حديم المدينة وثقت برب العرش. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina sunu mbokki murid yi ñoo ngi leen di nuyu fii ci place bii di jàmmalaay di wax ne rek seen émission bi nga xam ne mooy pencum Touba te seen mbokk seen xarit di ko def Serigne Mbacké Touré barikàlla di ko ànd ak télévision bu mag bii di Dakar Médina ñoom nu ñëw fii tey jii jàmmalaay fekk si fi ñaari rakk yi nga xam ni moom la ñu daan def fii di ko def at mu jot ñoom ñi sax daan nañ ko jël si at mu jot waaye nag ñu taxaw ak sunu mag sunu kilifa di Serigne Ibrahima Thioune Madior bu Lamp Fall FM bu Serigne Assis Abo Madiana noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu ko defee rek dañu koy daal di dékk micro bi laaj ko li jëm ci wàllu julli géej gi Serigne Ibrahima Thioune ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare. waaw Serigne Mbacké Touré ñi nga am mbégte di tax ak yow tey ci télévision mag bii di Dak Médina mu doon site bu am solo boo xam ni nit ñi dañ koy topp ndax lépp lu jëm ci histoire u diine rawatina Cheikhul Khadim boo ko toppee da nga ko ci gis rawatina yéen ñi nga xam ne seen maama toppoon sëñ bi bam ca ngërëm kon liggéey bii ngeen di liggéey sëñ Touba leen fa dugal fii ñu nekk nag mooy plage yu jàmmalaay yi dañoo baaxoo defee fa julli ñaar rakk yi bi sëñ Touba julli woon ci géej gi ñii ni tàkkusaan la waaye lu gën a wér daal mooy tàkkusaan lañ ci gën a taamu ndax le 21 septembre la woon wax naa ko sànq moom du tooñ kenn bi mu bëggee julli dañ ni ko boo jullee sunu gaal da nga nu tooñ te boo julliwul tooñ sa borom ca fit waak ñoom nga ak jàmbaar ga ak bañ a faat waxtu moo tax mu lal deram julli ca biir géej ga loolu nag la ñuy màggal tey fii ci place Diamadiaye xam ngeen ni boo ko évaluer tey bu ñuy seet gaal gi bu fekkee ne dafa xëy départ Ndakaaru jëm Conakry kon mën nañu wax ne diggante bi mën naa doon diggante Conakry ak tuuti rek maanaam diggante digg bi boo ko jëlee lu sore Conakry waaye lépp ci géej gi la mooy océan Atlantique ca la julli woon mooy le 21 septembre départ fii ca njàmbargaat fit wa ak bëgg lu baax ak bëgg liggéey yàlla ak Rasulillah moo tax tey ñu dajiwaat fii di ko màggal ci kuréelu julli géej gi xam ngeen ne ren ñu ngi ci 25e édition ndigal li Serigne Mountakha joxe moo tax mu mel nii dafa doon sax bu leen ko yëgle sëñ Fallou imam ñëw na da ngeen topp léegi julli gi incha allahu taala moo nuy jiite mooy imaamu jumaay Touba kon sëñ bi am na fu mu teg bis bi fonk na ko lool kon nag bu fekkente ni tey daje nañ fi télévision bu toll nii ñëw fi ñu ne nañ waxtaane ci julli gi 21 septembre loolu mat naa bàyyi xel ndax day événement historique boo xam ne du fii la ko jëkk a defee ba Ndar bu mu duggee Ndar gouverneur li mu jëkk a def mooy bu kenn julli ci bureau bi moom dafa julli moom fu mu dugg dana julli naafila soog a wax ko muy waxal loolu def ci waxtu yu jotee mu julli ci géej gi yéegaat ci bati bi foo ñu leen mu yàlla rek ko ñor moo tax tey gis nga tey tabarkàlla nit ñaa ngi nit tàmbali ñëw sëñ Farim si Abdou Khadar moom la ñuy séenu nag ak Alaaji Mbàkke fi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides ci biir réew mi ak ci biir Ndakaaru lu ko wër kon loolu laa ne woon dana ko jottali incha allah bu dee ba ca kanam ba war a tëj dana toogaat defet yéen jotaay pour jàllale message bi nga xam ni sëñ Fallou imam jël na ko sëñ Mountakha Mbacké mu indi ko tey ci site bi ñu ngi lay ñaanal baax yàlla defal na jàmm te barkeel liggéey bi ak télévision bi. kii ngeen gis ma taxaw ak moom ñu koy wax oustaz Babacar Niang kuy seetaan yoonu Màkk at mu jot TFM mu gis ngeen taxawaay yamu fa amee nekkaat fii ci parcelle bokk ak maire Moussa Sy nekk fii ci maire parcelle bi doon sunu xarit doon sunu wëlëre waaye nag doon jàmbaar lool ci maire bi oustaz ñoo ngi lay nuyu bu baax. xaj Mbàkke ñu ngi lay ziar baax a baax Touré di la nuyu di nuyu baax a baax suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu. sëñ Babacar télé bii di télé bu ñuy wax Dakar Médina ñu di ko wax Dak Médina nekk fële ca Médina di télé bu am solo nga xam ni
tey ñoo ñëw fii ci ñaari rakka yi fii ci jàmmalaay doon jël si julli gi ñu la doon laaj rek sa diggante ak ñaari rakka yi nga xam ne gis nañ la at mu jot yaag maire yéen a fi daan ànd teew gis naa ne musoo koo tardé ak jamono ji nim mel ak nii ñu ko defee nii tey ban changement moo ci am boo xamante ni si metti na la. tabaarakallaahu jërëjëf Hadj Mbacke ñun nag ñaari rakk yi nga xamante ne ñooy am fii ci jàmmalaay at mu nekk maanaam su ma nee ñun mooy commune Parcelles Assainies ak le maire Moussa Sy daanaka ñoo ko sos ndax ba muy tàmbali di sosu ci loxo soxna xumma ak ñi mu ko bokkal ñëpp tabaarakallaahu ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi ñoo doon indi mboolem liñ fi daan indi ci wàllu bale barab bi baas yeeg chaise yeeg ak taxawaay yi li ñu manqué ma ñu yëg ne manqué nañu ren ndax mbas mi mooy lu mat juróomi fan fukki fan ak juróom Parcelles Assainies ak jàmmalaay dañuy yëg ni am na xew-xew bu rëy bu fi am loolu nag daf ñu manqué vraiment loolu fi ñu manqué suñu kër yi day fees del suñu gan yi jógee fu nekk jógee dëkk bu nekk ñëw pour fekkee ko ren ñu gis ne tabaarakallaahu tuuti nit rek moo ñëw ngir mën a célébrer bis bi loolu nag lu rëy la ndax mbas mi moo tax ñu ngi ñaan yàlla yal na ko fi jëlee waaye daal ñun ñu ngi bëgg a baax ndax suñu sens la ñu am ñaar rakk yi nga xamante ne at mu nekk dëkk àdduna bi yëpp ñëw di ko bàyyi xel di ko fekkee di sant yàlla loo am na leneen tamit loo xam ne ma gis naa ko ci mu mën ci magnifier mbir bi. ok jërëjëf oustaz Babacar moom mii borom xam-xam la oustaz la waaye ku bari xam-xam la di xaritum Serigne Ahmadul Badawi moom Serigne Fallou mu mel ni dafa mel ni ñu ngi jub màggalu Touba nga xam ni safar yi ñëpp kenn ku ne gis na nin ko daan waajale yow sama bis bi daa ngeen ci ñëw gis ngeen ni mu daan mel mu mel ni maa ngi koy waajalaat alxamis bii di ñëw incha allah jokkoo na ma ak maire sax ba waxtaan ci ak moom ñu lay xamal ni maanaam màggalu Touba nii nu koy waajale nii lan la mën a def ci maanaam xoli nit yi ba feebar bii fi nekk nii dañ koy fàtte. waaw li am solo ba am solo dëgg mooy ñaari mbir yoo xam ne du ma chaque jour maa koy bàyyi loolu ñëpp xel benn bi moo di suñu mag ñi fi nekkoon ku mel ne Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul ay jaar-jaaram ay athaaram toppat ko di ko xool ak di ko bàyyi xel ak di ko bànneexoo ak di ko nemmeeku loolu lu am solo la te itam Sëriñ Tuubaa waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbéga nanga ma bégaleel bés bi bu bés bi ñëwee kon ñun ñëpp suñu yéene ak suñu taxawaay benn mbir rek la am mooy Sénégal bloqué wu na adduna bi bloqué wu na ñëpp bloqué wu nañu te leneen bloqué benn mbir la mooy mbas mi kon yitte taalibe yi ak yitte ñëpp moom mooy ñu ñaan yàlla ba mbas mi jóge fi xéewal ak saawaan teraanga ak barke ñëwaat loolu daal moo war a nekk yëg-yëg bi bopp taalibe boo xam ne yaa ngi dem màggal loolu nga war a yëg ndax Sëriñ Tuubaa moom yëgis na ko ba noppi loolu moom leneen la parce que yëg gi moom am ngi fi li fi nekk kay mooy fexe ba li fi ne te ñu ñëpp di ko tawat mooy ñu fexe ba yëg ko fi may jeexalee mooy barab bi ñëw di julli leen rek la mel ni magnifié mooy dafa magnifié ne julli lu fort la julli lu fort la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp ndax julli moo ñu fi dajale waat di fàttaliku kilifa boo xam ne julli moo tax mu ñëw fii moo taxoon mu taxawaay bi ok jërëjëf oustaz Babacar Niang kon ñoo ngi lay sant di ziar si Ahmadou Badi Mbacke moom sama Fadal sama sëriñ sama xarit sama soppe sama lépp tabarakallahu ndax yàlla dogoon na Seydi Alhaaji Malick Sy Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy sama sëriñ muy sëriñ Maodo Sy Abdoul Aziz lim ñu jàngal te mu yar ñu ci te mu tarbiya mooy nañ fexe ba yaatal nee na lu yaatu boo kenn xatal te l'islam gi dafa yaatu nee na boo kenn xatal na ngeen fexe ba suñu mbokk yëpp nekk seen i mbokk suñu soppe yëpp nekk seen soppe te teewu tam ku la gis xam ne rek taalibi sëriñ Maodo Sy Abdoul Aziz kii ngeen gis nag ñu taxaw ak moom muy Serigne Babacar Mbaye di jàmbaar lool ci kuréelu géej gi xañ na ni mu demee tey sax moo tax mu demee nii waaye kenn ku ne xam ne ni moom avant un mois avant bis bi moom fii la daan fanaan bàyyi léppam bàyyi këram bàyyi njabootam bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun fii ci barab bi nga xam ni mooy jàmmalaay sëñ Babacar ñoo ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay fay Touré ñu ngi lay sant bu baax di am mbégte ci yow di nuyu organe bi nga bokk di leen ñaan yàlla guddal seen fan te jàppale leen ba fu organe toll ci àdduna yàlla toll leen fa te ngeen murloo ko. waaw kay sëñ Babacar mu mel ni jàmmalaay kenn ku ne gis na ni mu daan mel ak taxawaay bi nga fi am nga xam ni bu musaan a jub si da ngay bàyyi sa kër un mois nekk fii di fi fanaan di fi yendu ba bis bi jàll dootoo tal len ren nag nii mu demee nii ñëpp gis nañ ko teg nañ ci seen bët kon ñu lay laaj rek maanaam bis bi ni mu demee nii ren manqué wu la wala lan. kay ni mu demee wax nga dëgg loolu la ko waral ñu daan fi ñëw di fi fanaan. mooy lu toll nii bu ñu la ko dénk ne la yaa yor organisation ngay responsable organisation da nga ci wàggarte taxawu ko loolu mënta ñàkk
ni mu demee nii nag ren ku ne gis na ko mooy mbas mi fi am nag dafa tax ba autorité yi ak sëriñ bi digal nu ne nan ko defee nii ren mooy buñ ko woote nan ko julli gu woyof rek goo xamante bi nañ sàmmonteeg lépp loo xamante bi rek wax nanu ko te autorités yi wax ko ci ñu defee ko ku ne dégg na kàddu Sëriñ Muntaxa ci loolu noonu rek lañ ko bëgg a defee ren di ñaan suñu borom bu déwénee yàlla may ñu kàttan ak tawféex ak tal ak fekke ba dàqal nu mbas mépp ba nañ ko an defee ñaar fukki at ak juróom benn ci ren ñu koy defee nañ ko an defee رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت صلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xaasatan wa alal axas sëriñ Mbàkke yu fay mi jiite ñëpp te nekkal ko fii ak soxna Soodo Xuma mi jiite jigéen ñi maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Muntaqa ayadahu llahu wa nasar wa xafidahu wa satar wa rahima salafahu wa gafar may jëme ci yéen kàddu yi ci ndigalam di ko tàmbalee ci sant gu mu leen sant ci seen taxawaay ci fàttaliku ak fàttalee julli gi sëriñ bu mag bee mag julli woon ci géej gi
fàttaliku ak fàttalee gi day aju rek ci bis bi mu amee woon waaye jëmmi xew-xew bi moom masi su ko fàtte te doonu lu ñuy fàtte incha allahu ila yawmi din ndax day benn bu amul ñaar benn la bu amagul ñaar ba dina sosoo ba léegi yàlla jagleel ko doomi Sénégal jii di Cheikhul Xadim Abdillahi wa Xadim Rasuli ak amam ñaareel nekkul lu jomb xam naa ne waaye man de séentu bu mu masa am yàlla mën na lu ne waaye du lu man lu ne def ko te du lu def lu ne it faw mu defaat ko nu war cee xame fi sëñ bi tegoon julli bi sifati salaati ahamma arkaani al islam wa awwala ma yusalu anhu al abdu yawma al qiyama wa bi annaha tanha an il fahshai wal munkar mooy ponk bi gën a dëgër ëpp solo ci lislaam bu lislaam doonoon garab nu mën a wax ne julli juróom ñooy ay reenam leneen soog a doon la mi doon garab nag bu reen ya maxee la cee topp xamees na jeneen ayib june it bu ko dalee nam toll rek na lay feeñe ca la ca des moo tax Seex Muntaxa bëgg na nu xam bu baax fa sëriñ bu mag bi tegoon julli ba bu jotee lu man di ne nu ba ko ba joxe ko ba noppi ni ko sëñ bi daan defee rek ab sëriñ weesuwul di royukaay rek roy ko mooy jokkale taaliba bi ak moom bu ko royul jokkoo amul kon nan ko roy ci fonk julli ak laneen lu baax lu mën di doon sun kem kattan roy ko it ci bañ safaan bu mën di doon di ko tuubit safaan bun masa def te fas yéene bañ caa dellu ba faw ku sax ci tuub bakkaar moo ku mu def bakkaar ñooyam ba sun jokkoo ak moom mën a sax tàggoo bañ a am ilaa yawmi diin nu bañ a bokk ci ñi muy yëlbu wala sëlbu wala dakku ni ko Seex Muusaa Ka nettalee ni mu bëggee nu xam fi sëñ bi tegoon julli it ni la bëggee nu xam fu nu war a teg sëriñ bi ñun ak nan lan ko war a jàppe ñun taalibe yi ngir nu xam loolu dañuy dem ci mbindam gëstu ba gis nu mu xamlee boppam ndax moo gën a xam boppam ku dul moom gannaaw yàlla al alimil xabir mbindam nag géej la ku ne ak xam ca mën a yem waaye mani su ci xuus ba jeexal ko gis nan nag mu ne man wanna anni gayru abdillahi wa gayri xaadimi nabi fasaahi leer na nañ yonent bi ko juum la lii sëriñ bi mag bee ko wax te muy lu leer nañ di muhkam in saxa taabir amul kii di ko déggee nii keneen di ko déggee neneen wax ji ak ju demee nii ci leeraay te mbari lool ci mbindam ak ci liñ koy nettalil jële ko ci mag ñu wér ci la ñuy xamee sëriñ bi ci lañ koy mën a xamlee it xam ak xamle yu wér nu war a góorgóorlu ba xam ci lu bari te bañ di tànn ka topp mutashaabihaat yi ci yim daa di yaaleeg boroomam ak di ko sant ci mayam te xamuñu ci dara lu weesu pirum kaw ma di ko jéem a firi lay sabtiraan lil fitnati aadatan walakin talaban lir rizq ñii firi mutashaabihaat yi ci liñ gis mu koy firi ci kaw gi ci saayir nekki may yi ko boromam may te muy ëpp bopp nitu kese ci firim saayir mi ñaare duñ ko def ngir wut fitna waaye ngir feesal seeni jiba di njariñ lu rëy lu teew waaye jëru ko nag ci ñoom ak luñ ci mande amee waxoon
lu ñu mën a amee ngërëmul sëriñ bi moo gënoon ndax day jur terangay àddina ak ju àllaaxira waaye day laaj nag ak sellal ak bañ a yàkkamti ndax yombul te lu yombul lu néew lees koy amee ci lu yomb ci tawfiiqu yàlla waxi sëriñ bi da ci am yoo xam ne moom rek moo xam lam ci jublu xanaa ak kum ko xamal ak kookee kum ko xamalaat wala ak xam leem law ba egg ci moom kon ci digganteem ak yàlla nee na weesul di jaamam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na weesul di liggéey katam te ku jorti ne doon na ci ñaar ñii lu dul lii mu wax ci ñoom rek ku juum la radiyallahu anhu kon li mu bëgg nu fas ko ci moom mu doon ko ci digganteem ak ñaar ñii di borom beeg jaam bi mujje yónni leeral na fu mu leer nañ nu war ko koo nangul nag bu fekkee ne tuddoo gin koy tuddoo wér na ci nun nekk nan dëgg taalibeem te boole ci di def ay ndigalam kem kattan di bàyyi ay tereem ndax lu ci ne mi ngi dellu ci ñaar ñii yenn du ci génn yooyu alquran ak hadis lépp it di ndigal yàlla rek ak i tereem xaqiqatan boo ko seetee ba ci biir ndax moom rek mooy buur moo sañ a digle moo sañ a tere azza wa jal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam weesul rek di jottali ay ndigalam ak i tereem wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa ci gàttal nii mooy nin ko war a jàppe ak li tax ni war a topp ay ndigalam tey bàyyi ay tereem ku dem ci taalifam am ca lu ko doy lii laa doon jottali ci ndigalul sëñ bi te jëmee ko ci murit yëpp nag ku ne Touba ak ku ne faneen garaaw nga xam ne ab murit fu mu dem waa Touba lees koy xoole di séentu ci moom li jaadu ci ku dëkk Touba mel ni ba bañuy gis lu woteeg loola kon fu mu ne war naa jàpp ne Touba la fa nekkal ka safiir dig ambassadeur lu jëm ci jéye ji fi am tax ba julli ji mel nii te bokkut ak nam daa mel daj àddina béppit mi ngi ñaan yàlla miy wàcce jàngoro tey wàcce saafara mu wàcce saafaraam te àggale ko fépp te tafal ci xéewal gu daj fépp kem ni jàngoro ji daje fépp waaye feeg booba moo xam jege na wala sori na te yàlla na doon lu jege ñi ngi nuy sant nu sax ci wattandiku ak topp laa biiree ñi yàlla xamal aslëf ci wet googu di wàllu wér gu yaram feeg noo ngi man li ñuy wax ndax lu jaam bi di sàkku ci yàlla da ko war a sabablu te lii bokk na ci nin war a sabab loo tàggoog mbas mii ànd ak ñaan yi nag dara ëpp ko ci solo gannaaw loolu maa ngi sàkku ci bis yi ak njéggal ci ñëpp lu ma yëg ak lu ma yëgul incha allah ku ñëpp jéggal rek yàlla jéggal ko ndax moo ëpp yërmande ñëpp dàq jéggale ñëpp ci lépp bañ na ko ba moo bind yërmandeeg luy yërmande ak njéggale lépp luy jéggale te dana ci yokke wér dana ci yokke wërsëg dana ci guddalu fan innahu huwa alxalimu alafu walgafuru rahim afa allahu anna wa ankum wa gafara lana wa lakum wa rahimana wa rahimakum wa taqabbala minna wa minkum wassalaamu aleykum ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di sant jëwriñ jëm ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla mu yàggal ko fi wéral ko ak njabootu sëriñ Touba gi nga xam ni mooy njabootu gi nga xam ni ñoo ne ci ginnaawam ak taalibeem yi ak ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéeyam bi te war raw ci rakkam ji nga xam ni mooy imaamu Touba di sëriñ Fallou Mbacké mi mu fi yebal di ko fi yebal at mu ne mu ñëw taxawu xew-xew bii te xew-xew bii day xew-xew boo xam ne bii ëpp na murit xew-xewun l'islam la ndaxte l'islam kat ba ñu ko poñee Serigne Touba moo ko dindi l'islam ba nga xamee ni bii tayle nañu Serigne Touba mooy ki ko jot njot gi mu ko jot nag bokk na ci julli gi nga xam ne bii julli na ko ci biir géej gi ndaxte Serigne bi julli la yàlla santaane cib jullit
ñu bëgg ko xañ moo tax mu jël deram ba jël bakkanam sànni ko ci biir géej gi yàlla fekk ko fa mu julli ba pare dellu ci bato ba loolu nag mooy li nga xam ni moom la ñu fi teewe tey daan ko def lépp 20 fukki at ak juróom nga xam ne dañ ko daan def mbooleem jullit mépp ànd ko ñun rawatina taalibe Serigne Touba yi waaye ren nii mu demee te umpul kenn muy li xew ci àddina bi te du loo xam ne lii yàlla dañu koo beral ñun sénégalais yi mais day looy xew ci àddina bi sëriñ bi nag joxe ci ay tegtal ak i matuwaay yu mat sëkk bokk na ci nii ngeen ko gisee nga xam ni fii ba ngay sànni sa bët da daan fees dell ak nit waaye nag ñàkk a célébrer julli gi munu la ñàkk moo tax mu ne woon nañ jël lim boo xam ne bu yem la lu ñemee ci téeméeri nit ku ci nekkit booy ñëw nga sol max raxas say loxo ñu distancé wu ku ci nekk ak sa moroom loola la nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi ñu fekk ko ci def ko ci waaye ku ne xam na ni solo bii nga xam ne bii julli ci géej gi am na ko daanaka dépassé na sax ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Touba ndax day acte de bravoure boo xam ne bii ak njàmbaar goo xam ne bii Sëriñ Touba def na ko te gis nga ni ko imaam waxee léegi ci waxtaanam neewul dootul am waaye moom yaakaarul ni dootul am ñu nit it yaakaar nañ ni dootul am ndax Sëriñ Touba kat kenn la ci gaa yi yàlla yoo xam ne li ko yàlla beral nee na yàlla mosu koo beral kenn kon bon loolu moo ñu fi dajale ñu tënku nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci li nga xam ne moo war suñu digganteeg ñi ñu seqal àddina moo taxoon ngeen gis ni julli gi demee ren nii mu demee. day jàmbaar lool ci kuréel gi te lépp soxna Soda nekk ci loxoom kon Adja Aram ñoo ngi lay nuyu fii ci télévision bu mag bi di Dak Médina. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ange billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax alhamdulilahi rabil alamin ba ñu yàlla maye ñu fekkee ko te tal ko julli ko ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbàkke suñu imam sëñ Fallou Abdou Khadre jiite ñu ñaan yàlla na fi yàgg te wér di sant képp ku fi teew nag ak ñi fi teewul te defee ko seeni gox ndax ndigal di ñaan ci kattanu suñu borom wéral ñu cëre ñuy fekkee ko ay ati at soxna Soda nee na mu ngi sant ñëpp mu ngi gërëm ñëpp sang yeey góor ñeeg jigéen ñi ñëpp képp ku fi teew rek am nga ngërëmal Serigne Touba ndax nii lañ ko bëggee woon di sant Cheikh Mbackiou Faye nga xam ne mooy jawriñ wara Masalikul Jinaan imaamu Dakar moom nga xam ne moo yor représentant Serigne Touba fii ci Dakar ñu ngi koy sant di ko gërëm soxna sang koy sant di ko gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di wax ci ndigal ci baatu soxna Soda Xuma di sant soxna Fat Sall nga xam ne mooy présidente d'honneur di sant sëñ Babacar Xuma di sant sëñ Maxari Sarr di sant ñëpp biro góor ñeeg jigéen ñi mag ndaw ñëpp daal am nañu ngërëmal soxna si jàngkat yi xasida yeeg ñu jàpp ci organisation ba njëkk si fii yal na yàlla xeeb dool te ñu fekkee ko déwén te corona yal na ànd ak lii dem jërëjëf wa salaam soxna kii ñu taxawal nag di jàmbaari Serigne Touba di Serigne Abdou Lahad Samb di waxtaankat bu mag boo xamante ni si képp ku ko déglu rek di nga xam ni kii borom xam-xam la Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi lay nuyu. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al qayyum fa aslih lisaani kulluhu wala takilni ila nafsi tarafatal ayni alhaaji Mbacke Touré barakallah ñu ngi lay nuyu di la ziar gannaaw bi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak Serigne Cheikh Jëmba Fall di ko ñaanal mboolem njabootu Sëñ Touba gépp ci barkeb Cheikhul Khadim. mu mel ni sëñ Abdou Lahad ñoo ngi fii tey ci julli géej gi nga xam ni at mu jot gis nañ fii ni mu daan mel tey mu demee nii nan nga gisee bis bi ni mu demee nii. waaw alhaaji Mbacke li ma gisee bis bi mooy sant ci yàlla rek ku ne xam na xew-xew bi pandémie bii nga xamante ne dafa wër àdduna sëpp ñun dañ ci sant yàlla sax bi ñu wéyee leen ndigalu suñu borom te mu tombeek jëfi Serigne Touba te muy ndigal ndax bari aana ñoo xam ne tey seen jàkka yi tëj nañ ko seen jumaa yi tëj nañ ko ba suñ borom la waxoon ni inna salata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta julli farata la suñ borom utal waxtu defatuñ ko yàlla bu dogalee tey ñu mën koo def jël mesure barrière di ko def ci ndigalu sëriñ bi kon loolu sant suñ borom la te tawféex lañ koy jàppee. jërëjëf sëñ Abdou Lahad mu mel ni ñoo ngi jub màggalu Touba ni ko murid yi di waaja ak safar yi nan nga ci gisee taxawaay bi. waaw ni ma ko ci gisee mooy ni ko sëriñ bi waxee woon rek moom ci boppam moo bindoon wax ni wajal masiriya fawqal hajji wal jihaad fil hajji wal yumni wa fi kulli rachab yàlla na nga def sama tukki bii mu kawee aj màkka ak jihaad ci lépp nag
kon yàlla moo nangul sëriñ Touba nangu goo xam ni moom dong moo ko xam digganteem ak sëriñ bi loolu nag nekk tawfeex goo xamante ni murid yi seen benn bëgg rek lañ am te sëriñ Touba lañ ko jox te moo waxoon ne képp koo xamante ni sama dara sa dara la bés bu ñëwee na nga ñëw ñu ànd nga sant la ma sama borom kon bésub sant yàlla la te suñ borom wax ne walaakinna aksara naasi laa yashkuruun lu bari ci nit ñi duñu sant kon murid yi ñoom génn nañ ci ñi nga xam ni ñoom la suñ borom wax ne duñu sant moo tax ñoom ñëpp ñu ànd ak sëriñ Muntaxa Mbàkke ci ndigal lim joxe tey jii daanaka di ñett fanu safar ñuy waaj bés bi nga xamante ni mooy bés bi gën a màgg ci yoonu murit di bés bi gën a tedd ci yoonu murit te mooy bés bi mu waxoon ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar yi fii sëri safar génn naa fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal kañu tànn kii mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam te mu waxee ko woon ni xusuuri xëllatu ahul anni tafaraxat limat xilati anhu madiyu xasiru xurur wara garana sara bi kay di wa zannal zununa wal zununu xururu sëriñ Bamba waxoon ne sama njël tas na sama daara yi taqaliko na wan naa ginnaaw Cheikh Modou Moustapha al Karim ak Cheikh Modou Fadal ak Cheikh Modou Lamine Bachir Baye Cheikh Modou Muntaxa wan ginnaaw sëñ Daara Assane Ndiaye ak sëñ Massamba Diop Sam ak Cheikh Issa Diène ak Mame Cheikh Rafal lu ko waral tagg gi may tagg suñ borom ak di wane kan mooy jëmmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax yàlla fay ko jël xolu doomu aadama yëpp jël sëriñ Tuubaa dugal ko ci biir ndax moo ko waxoon ci xasaayit gi ñuy wax sayaj'alullaahu ba'da usri yusran dammin zawil udwaani lii wala yin yaa rabbana xulubi ahli zaman yàlla jox ma sama xolu ñooñ jamono Ahmadul Xadim la yàlla jox xolu ñooñ jamonoom. ok jërëjëf sëñ Abdou Lahad xam naa fi nu koy tëjee rek muy télé bu mag bii nga xam ni mooy Dak Médina yàlla dogal nu jël ñu di fa def émission boo xam ni ñu ngi ko tuddee Pencum Touba. Pencum Touba nag fépp foo xam ni xew-xew am na fa bu jëm ci kër sëñ Touba ñooy dem jëli ko defaral la ko na mu ware jox la ko ñu lay ñaan rek nga ñaanal nu nag ci télé bu mag bii sunu borom teg ci loxo mu bokk ci télé yi nga xam ne moom day tubaarkàlla lool. te émission bii it nga ñaan la nu ci bu baax a baax sunu borom defal nu ci ndam ndax maa ko jël tudde ko Pencum Touba. lu yàlla la sëriñ Mbàkke émission bi suñu xel dal na ci bu baax te am nañ ci xel mu dal ak mu rafet ndax lu mel ni Pencum Touba ñu di ko def jël la nga def ci émission te ngay sëtub sëriñ Aline Touré sa maam sëriñ Touba jox ko ni ko jumaay njaareem ji defar ko. mu ànd koog maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine sëñ Aline Touré meññ sa waajur moom meññ la nga ñëw taxawal Pencum Touba loolu yàlla kon télé bi juumuñu te it fi ñu teg seen tànk foofu la ñu ngi ñaan ñëpp xam la ci jàng xasaayit sëñ Touba ak liggéeyal sëñ Touba loolu mooy sam xëy mooy sam ngont ku la xam ci loolu nga la xam te say waajur ci lañ nekkoon say maam ci lañ nekkoon ba am ngërëmal sëñ Touba kon yàlla na nga def Pencum Touba ci télé bi ñu ngi ñaan yàlla télé bi yàlla na dem fu kawe njortam fépp fu télé mu sa nekk yàlla na ko télé bi jiitu ci darajay sëriñ Touba ci barkeb Xaadim Rasul ñu ànd koog moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon mbokki jullit yi ni ñu leen ko waxe woon léegi rek noo ngi fii ci jàmmalaay ànd ak télé bu mag bii di Dak Médina ak ci seen émission bii nga xam ne mooy Pencum Touba. Pencum Touba nag ki koy def muy Serigne Mbacke Touré barikàlla ñu taxaw ak sunu xarit nag sunu wóolale Serigne Moustapha Kane Touba TV wala Serigne Moustapha Kane xasaayit ndax ñaar yëpp la boole Serigne Moustapha ñoo ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay delloo nuyu bu baax a baax Serigne Mbacke Touré ci seen organe presse bu am solo bi di Dak Médina nga xam ni ci nga nekk di ci liggéey bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ni kuy liggéeyal Serigne bi jaare ko ci yow liggéey bi dana tegu ci yoon kon ñoo ngi lay nuyu di nuyu mboolem téléspectateurs yi koy topp. ok jërëjëf sëñ Moustapha mu mel ni ñoo ngi fii ci jàmmalaay kenn ku ne gis ni màggalu jàmmalaay gi ni mu daan mel ak ren ni mu mel. lan moo ci sa xalaat ak lan nga ci wax waa réew mi nga xam ne ñoo lay teewlu. waaw jërëjëf Serigne Mbacke julli gi moom comme ni ko Serigne bi waxee Serigne Mbacke yu fay waxee ko ni ak ñi fi jël kaddu da du nekkoon julli goo xamante ni Serigne bi moo ko julli ci biir ndox mi te waxaloon boppam ni faat waxtu sama bakkan jaraluma ko moom nag am na lu ko julli jaral. am na lu ko yàlla jaral am na ko yonent bi jaral. loolee ñu ko jaral nag jar-jar yooyu nga xam ni benn boo ci jël doy na sëkk. waaye yàlla wan ko ni ko. man képp ku jël sa lépp jox ma ko ma delloo la sama lépp te yàlla yëfam xajul fenn loolu tax yàlla lim ko fayee. mu fayee ko. mu wax ni yàlla fayee na ma adduna ak alaxira malaka ni dunya waxura samadu maa indoo lixtaaru muhammadi malakanil maaliku kullu jaamihi wa kullu masjidi minal mujaamihi jumaa yi ak barab yi ñuy jaamoo yàlla yëpp lañ fay jaamoo suñ borom fay na ma ko dellu wax ni simaamul wara asri la dallaay fi yedi ma rumtuhu min malikil xaadibil an yi nosug mindaa fa nii suñ borom
jox na ma ko loolu nag yaakaar naa ne nit ñi teg nañ ci seen bët ndax nit ñi amuñu sago ci sëriñ bi waaye loolu yëpp la ko waral mooy ni mu def yàlla def ni yonent bi ci def leen ñuy lenn di leen liggéeyal ba yàlla fayee ko tey fay gu réy gii julli gi mu julli ci géej gi nag dañ koy màggal chaque année fii kenn daaw fi xaj àddina bépp ko daan màggal waaye ku ne xam na ne pandémie bi am moo waral murit amul lu dul ndigal sëriñ bi joxe ndigal ci ni nañu tànn ay quelques personnes yu fi teewee rek fàttaliku ko dundalaat loolu teew fi buñ teewee ñu daal di julli gi ñaanalante ba déwén ak jàmm tey ñaan yàlla waxuma sax déwén waaye fii ak màggal gii di ñëw rek yàlla suturaal nu ba lii jeex ñu mën a tàbbi ci leneen kon julli gi daal li nga ci gisee rek sëñ Mbàkke mooy sëñ bi dañuy fàttali rek ni jullit amul lu dul julli bépp ibaadaat boo xam ne yàlla jox na ko yonent bi Jibril la ko jox mu wàcc ci suuf jox ko yonent bi julli nag yàlla daawoo yonent bi ba ci kaw mu jox ko nga xam ni nuyoo ak yonent bi sax daa nekk ci biir julli ndax bi mu ñëwee da ko ne attahiyaatu lillahi sakkiyaatullahi taayibaatu salawaatullahi asalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatu loolu la ko yàlla wax yonent bi ne ko asalaamu alayna wa ala ibadullahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kon day loo xamante ni yonent bi daa nuyoo yàlla fay ko ndax bi mu ne tahiyaatullahi sakkiyaatullahi taayibaatu salawaatu lillahi suñ borom dañ ne ko asalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatu ña ca des ñëpp ak malaayika yi ne asalaamu alayna wa ala ibadullahi salihina kon loola sax dugg na ci biir julli yàlla fayee ko muy lu rëy loo xam ne jullit bi moom la am loolu nag moom la sëriñ bi xam ba julli na fu ne julli na jeewal julli na biiru ndar julli na ci ndox mi fépp fu mas a julli rek ñu ngi koy màggal yaakaar naa ne loola sëñ Mbàkke moo waral lii nga gis nii mu demee ni waaye ba tey da nga gis ni taalibe yi moom amuñu sago ci sëriñ bi lépp luñ koy defal seen bakkan jaral na leen ko waaye faaw ñu defal ko sëñ Touba. waa kay jërëjëf sëñ Moustapha kon xam naa bala ñu koo bàyyi rek ay bayit ci xasida yi xanaa di nga nu ko may bu doon ñaari bayit sax ndax moom ab jànkatu xasida la waaw ijal salamatan taddu mu ya salaam liya wali ngiyaale fi daari salaam rabbi biha min alwara ma la yuhaad ya xayra man rabba wa xayra man wahaad ilaya suux fiha wa fi tubaaya fawqa la si asanu min ruxbaaya jërëjëf sëriñ Mbàkke sunu yaay bopp di yaay jànkat yëpp di Adja Soda Xuma moom Cheikh Abdoul Karim ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara kon dañuy jox sëriñ Babacar Mbaye rek ci kàddu soxna si mu sànni ay kàddu tënk bu ko defee ñu yeeweeku ba déwén ak jàmm incha allah. Touré man na boori jërëjëf yow da ngay ku baax te liñ ci war a wax yëpp da ngaa baax di ci laaj nit waaye boo neexoon di ko wax ndax ci nga bokk te rafet lool noo ci bokkee ndax la ca gën a faratawu muy xasida yi Sëñ Tuubaa ci ñi ko yëkkati ci barab bi ci nga bokk kon yow wax dëgg yàlla da ngaa baax di ko joxe waaye nag da nga doon laaj te ku ne nga daj ko laaj ko waaye kii mat a laaj yaa ngi koy law nga laaj tey muy borom julli géej gi moom nga taxawal nii muy soxna Ajaratu Soda Xuma kii toog moom la soxna may ne woon maa jut na topp ci man soxna may mu Seexul Xaddim laa la wax de moo noon maa jut na topp ci man kii toog la sëñ Muntaxa woolu woon bi ko sëriñ Saayu ne doxalal naa la sama digganteeg ñii di mbooloo mi di julli géej gi moom rek la sëñ Muntaxa woolu ne ko yow laa teg ca bopp ba doxal lu mu laa kenn sama digganteeg yow nañ ko daa ko jëflanteeg yow kon loolu bu amee mu taxaw nii moom ngeen fekk ko di ko laaj moom borom julli géej gi moom ngeen ko laaj dama koy wax saa sooy ne ko wallaay bu ñu naan diwa ko jiite Soda Xuma day jigéen rek waaye bu doon góor soxlawuñu sax sëñ bi di ñu ko tànnal ñun tànnal nañ ko suñu bopp ba pare kon sant nañ ci yàlla bu baax a baax bi mu doxee Pastef bi te ngeen xam ko ci loolu kon bu taxawee nii may leen interview bi ndax xam ne yow ci nga bokk ci liggéey bi nga bokk tey ñaan seen télé bi yàlla yokk ko te taxawu ko da leen di bégge lool di leen wan ne la kontaan na ci yéen bégg na lool ci dikki ngeen dikki tey ci bis bi muy 26e édition bi mu demee nii ngeen ñëw mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla fu télé toll ci àdduna ba yàlla ak barke bu mu ci yàlla mos a wàcce yàlla na ko wàcc seen télé bi yàlla leen fa yàlla tollale sant na leen gërëm na leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërë ngeen jëf amin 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 jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye ak sa la ñuy jox mu tëjal nu ko ak xasaayit gu gàtt rek ñu yeewee ko ba déwén ak jàmm incha allah
علمني الرحمن في سفينة بأنني حديم المدينة علمني الرحمن في سفينة بأنني حديم المدينة وثقت برب العرش سن الجود والعافية مع المصطفى والله لم يخلن سفي وثقت مع المختار بلا وحده عليه السلام من بخدمة سخوي ولا تخدما في امتداء محمدا عليه الصلاة الله ما سأل نخوي ولا تخدما في امتداء وسيلتي عليه السلام الله مخلص عافسي وانا كله سيغل من وسيغين وربة أن المسا في خلق سولي وجي وصول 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 شعب بمعنى نيولا نسوي وسيمون ووقاب وسيون وسيلة إلى خير ربي سيغلو ختم عليك وفين كريم واحد وحدوتا بلسوانا مالسوا جوري برخوي وليان نبيان لبرايا رسول من بخيلي سوانا سا خساس المي وسطوي كرب بامبي جولي دخغا ngay walwali du si jaño jen ñaan ko ya wali yalla suñ borom boro defal tawfiix ñoo ngi nuyu baax peñtam Touba diko siyaare di ñaan barke Cheikh Ahmadou Bamba lim bëgg suñ borom defal ko lu kawe njortam ak lu kawe bëggam. mbokk yi julli di mbokki taalibe kon ñoo ngi woon fii ci jàmmalaay doon leen jëlal seen julli gu mag gi nga xamante ni si mooy ñaar rakk yi nga xam ne moom la ñuy def at mu jot fii ci jàmmalaay ñu àndoon ci ak sunu mbokk sunu sëriñ sëriñ Fallou moom sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ni yàlla dogal na at mu jot moom mooy jiite julli gi moom la Cheikh Mamadou Mountakha di yebal waaye nag bi mu ñëwee ànd nañ ko sunu jëwriñ muy Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy jëwriñi barab bi di jëwriñi liggéey bi waaye ànd nañ koy ak soxna Soodo Xumma mi nga xam ni mooy jëwriñu soxna yi ak soxna Adja Aram Diop mi nga xam ni moo yore kàddu soxna si waaye dafa mel ni gis nañ fi oustaz Babacar Niang mi nga xam ni moo teewal monsieur le maire Moussa Sy gis nañ fi it sunu xarit sunu wëlëra député Aline Badara Diouf moom itam gis nañ ko fi léegi ak mbooleem autorités yi nga xamante ni si rek bari na ci ñoo xam ni xam nañ leen waaye teewlu wuñ seen tur waaye julli gi daal tubaarkàlla amoon na solo lool yàlla dogal it noo ngi sant mbooleem jànkati xasida yi nga xam ni it jaar nañ fi yëpp jàngkat yi nga xamante ni si ñoo nekk ci kuréel gi te fële ca groupe bi nga xam ni mooy groupe bu julli géej gi yàlla dogal it mbooleem jàngkat yëpp nu jël ko teg ko ci sama loxo ma teewaloon fi nekkal leen fi ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di siyaare di ñaan képp ko fi teew yal na yàlla faj say aajo di siyaare Serigne Jibi Diop moom it jànkatu xasida la moom it noo ngi koy nuyu ak Serigne Moustapha Kane mi fi jaar Serigne Cheikh Ndiaye Akassa ñu andiloon leen lii nag tey jii ci seen émission bu mag bi di Pencum Touba fii ci télévision Dak Médina àndoon ko ak sunu caméraman bi di sunu xarit di sunu mbokkum taalibe nag di taalibe Serigne Touba muy Serigne Mass mi nga xam ne moo ne ci caméra bi kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ci safar yi ni ma ko waxee woon rek incha allah. waaw di leen fàttali rek ni maanaam émission bii di Pencum Touba nag dama bëgg sama mbokki taalibe yëpp nag ñu abonné ci. képp koo xamante ni si rek envoyé na la lien bi boo ci duggee rek am na benn di nga gis fi ñu bind abonnement lu ruus loolu rek boo ko bësee kolos ba ca toppit boo ko bësee mooy tax lu ñu mën a dugal rek mu agsi ci yow kon nag maa ngi leen ciy woo di sàkku na ci ñëpp abonné ngir jëmmi sëñ Touba ndax télé bi kat day télé ñaar télé sëñ Touba la waaye télé Alaaji Malick la te Alaaji Malick mooy sëñ Touba mooy Alaaji Malick kon nag na ko ñëpp bàyyi xel ci seen émission bu mag bii di Pencum Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah